Warahmatullahi wabarakatuh mbokki julli mbokki taalibe yi ñi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan suñu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi tey day wax ne kaana ahadu saalixiina yamurru ala almaqaabiri yaquul yaa ahla almaqaabiri asbaxtum naadimiina ala ma xalaftum wa asbaxna naqtatilu ala ma asbaxtum alayhi naadimiin fama ajabana wa iyaakum mbokk yi xikma bi tey day wax ne kenn ci gaayu baax yi dafa mësa romb ca armeel ya neena mu wax ne ay waay yéen waa armeel yi yéen day léegi yéen a ngi réccu lu ngeen doon sonne ci li ngeen fi wacc dem muy mbiri àddina yi yéen a ngi réccu lu ngeen doon sonne ci li ngeen fi bàyyi dem ñun ñi nag ñun ñi fi des ci àddina ñun ñuy xeexoo ci li ngeen di réccu nekk gi ngeen ci nekkoon man daal yéem naa suñu mbir ak yéen xikma bi lim bëgg a wax mooy ñun ñi ci àdduna nga xam ne xamaguñ lu xew ñun àdduna rek ci lañuy topp di xeex ak xëccoo ko jote ña ngay jote ci am ñee nga ca kër ya ñee nga ca xaalis ya ñee nga ca biro ya kenn ku nekk ak la ngay xëccoo sa moroom bam jaral la lu ne ci àddina te ndeke ñi ko yoroon ñoom ba dem ndaxam bañ koy wut loolu lañ ci dajoon waaye bañ ko amee bi ñu faatoo ñu ngay réccu luñ ci doon sonn doye yow mi nga xam ne faatoo go yow yaa ngi koy xawa rayante moo tax boroom xam-xam bi ne yéemu na ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi des suñu nekkin ak ña nga xam ne dem nañ ndax koo xam ne wax dëgg yàlla moom lii nga nekk tey di ci rayante moom mu ngay réccu lum ca doon nekke kooku wax dëgg yàlla sa mbiram yi wuute na lool te yéemu lim ñu bëgg a jàngal rek daal mooy àdduna jërut yenn yi mënes na cee am loo yóbbaloo ba mën a jaamu sa boroom mën a jëflante bu rafet waaye nag jërut fenn fi ko ñenn ñi àggale rayanteeg bàyyenteeg liggéeyanteeg tongoonteeg yu bari yu lislaam tere nga jëflante ko say mbokki nit te dara waralu ko lu may alali àdduna loolu la xakim bi di wax ne dara jar ko ci àddina yàlla nañu sunu borom dimbalil boppam ba lim nu séddal boppam te am ko ci teey mu di ñu doy ba duñu xëccoo ci leneen ndax yàlla buñ fi jógee ëllëg bañ ko réccu ñu ngi sant ñepp di gërëm di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah